Assalamu alaikum internet yu sen media tv ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawon faawon bu leen koy fatte tamit gaay di leen koy aimé bu baaxa baaxa baax gannaaw ci amene bam fi ñëwé fi sénégal ba dem benen doomu france ñëw na fi mu nekk ngolo kanté bi nga xamanteni ci international français la mom actuellement ngolo kanté mo ngi fi ci sénégal Tafatine bi nga xamanteni ci demb Ball Gaye 2 daf ko door dan ko Tafatine bobu nak entraîneur moy ki nga xam moko don entraîner fofu ci Côte d'Ivoire mu nek Capola Capola néna Ball ki nga xam moy Tafatine limu warona def mom la deful néna nak entraîner nan ko bu baax amna préparation bu baax bo xamanteni ci mom Tafatine def nako mais néna Tafatine ci bir lamb ji li Tafatine warona def mom la Tafatine deful daldi def lenen néna nak lolu mom motax Ball Gaye 2 dan ko nena Ball Gaye 2 contrairement ak Tafatine mom Ball Gaye dafa melne ko xam dafa xam faiblesse Tafatine dafa xam ni dal Tafatine fi ng koy wara meuna jaar dal di koy dan mune nak Tafatine li nga xamanteni ci mom motax deful lim warona def nena lolou meun na nek public bi stade bi nim day nit ñek ñu deme nonu parce que mune Tafatine ku timide la ko xamanteni ci dal dafa sedd ko xamanteni ci xamul Mumbai ak yu deme nonu mune nak contrairement ak Ball Gaye 2 bi nga xamanteni ci mom dafa min public té lolou ay mbiram la néna dal ki nga xam moy Tafatine mbir bi nim amé non lañ koy waxé def na préparation bu baax mais limu warona def ci lamb ji mom la deful gaay Kotchubou Tafatine mu nek Capola fof ci Abidjan fof ci Côte d'Ivoire mom mo tol cadre yoyu budé Ball Gaye 2 nak ki nga xamé si mom mo yor ay mbiram muy Aziz Ndiaye néna Ball Gaye 2 fim toll ni Ball dafa wuté ak Ball biñ dan gis muni Ball bam démé ci Incept dafa def lu tollok ñent wër yo xamanteni ci gisul famem don liggéey ay liggéey yu metti muni Ball ni mu préparé combat bi lu melni Ball gëj nako def ci préparation depuis 2005 muni Ball Gaye nak ñëwaat na Ball Gaye actuellement woné na ni deug compétiteur la té néna fi ak 2 semaines Ball Gaye dinañ ko teggal combat bo xam ci novembre bi lay doon wala ci wéru décembre bi ci la waxé nak sax bani ki nga xamanteni ci bo modi Euma Sène mok Ball Gaye war na no meuna brewat muni dal fim toll ni mom nim gisse mbir mi Euma Sène brewat ak Ball Gaye 2 muni actuellement lolu mom mo gëna don logique voilà mom sax une semaine la waxa d'ici une semaine Ball Gaye 2 dina am benen combat mom empereur bu arène bi almami mataw fall bi nga xamanteni ci ñi di wa jaraf sank dañu genn communiquer dan ni signé nañ ko ci contrat bo xamanteni ci toll na ci 2 ans gannaaw gi nak ñi nga xamanteni ci ñom ñoy wa duc ñom wedd nañu loolu ci benn communiquer bo xamanteni ci genn nañ ko duc bobu nak gaay mom moy club bi nga xamanteni ci fall almami mataw fall nek ñom nak ci communiquer bi comme ni ngeen ko gisee ni nenañu ñok almami mataw fall dañu am contrat te contrat bobu 2025 lay wara jeex ñu ne nak ñi nga xamal ñepp ñi nga xam ñi ngi ci rew mi que lepp lo xamanteni ci lu wara dox la ci digënté contrat wu dig ak almami mataw fall ñom ñi ngi ci ba légui té ñom respecté nañ lepp wala muni nak ñi xamanteni ci ñoy digënté dig ak jaraaf fim toll ni amul dara lo xamanteni ci laal la na len mu jëm ci mbiru almami mataw fall bobu nga xamanteni ci daaw mo nekkon meilleur buteur ñom dig nenañ seen digënté ak jaraaf amul contrat bu ci dox té nak ñom nenañu dal bép signature bo xamanteni ci joueur bi def nako ci benen club ñom lolu engagé wu len parce que mom almami mataw fall sen joueur la ñom wa dakar université club mi ngi nonu gaay fim toll ni ciow lolu moy dox ci digënté mën na ni jaraaf ak almami mataw fall ak albam mataw fall ak clubam bobu nga xamanteni ci mom modi duc gaynde sénégal gi nga xamanteni ci défenseur la mu nek mamadou mbacke fall bi nga xam dañ ko ablé won ci barça gannaaw gi contrat bi jeex mu delu waton ci clubam muy los angeles fc finalement nak gay mamadou mbacke fall bobu légui barça signé nako mom doomu sénégal bi légui barça moko mom contrat wu 2 ans lako signé ak 2 ans yo xamanteni ci option lay doon pour mom gaynde sénégal gi ñi nga xamanteni ci ñoy olympique de marseille ñom nak signé nañu olsberg bi nga xamanteni ci mom joueur international danois la nekkon fof ci Tottenham mi ngi non gaay club ñom Ismaïla Sarr bi am nañu gan mi ngi non Olsberg la te ñom nak Olympique de Marseille xam ngeen di fim toll ni dañu nekk di renforcer wala dañu ne di renforcer wu Olsberg ñew na signé nañ ko officiellement Trabzonspor gaay fim toll ni lepp paré na am nañu déggok Atlético de Madrid pour signer joueur bi nga xamanteni ci moy Savic gannaaw ba accord amé ci ñett parti yépp du yag dara mom Savic dina def visite médicale am ñu signal ko contrat wu ñetti at fofu ci Fener fofu ci Trabzonspor fofu ci Turquie
jordanois bi nga xamanteni si moy bref white nga xam nekkon na ca barça mom nak fan yi xam ngeen waron na signé ci olympiakos mais gannaaw bam yeggé fof ca grèce accord ba dafa mujjé ndermelu mu daldi wagné ko waton mom nak fim tolni club brésilien bi nga xam moy grêmio mo koy mujjé signé nenañu déggo amna visite médicale bi réservé nan ko paré pour mom bref white mu daldi def visite médicale mom attaquant bi comme ça mu meuna signé ci club brésil bobu ni nga xamanteni si ñoy Chelsea sen portier bi nga xamanteni si moy Petrovic mom do andagum ci groupe bi pour daal di dem ci tournée bi nga xam dang koy amalé ci États-Unis dafa am gañu né nak lool motax mu fi tok mais gannaaw gi bu féké équipe bi dem na mom bu wéré mom Petrovic dina dem daal di fék ci club Nicolas Jackson bobu xamanteni si moy Chelsea comme nima len ko waxé fofu ci États-Unis fofu lañuy défé sen pré-saison bi Ennesri bi nga xamanteni si mom joueur international marocain la mom nak dafa wara joge ci FC Séville parce que club bi nga xamanteni si moy Fenerbahçe fofu ci Turquie daf ko wara signer nenene mom tay joueur bi bokul won ci centre d'entraînement bi nga xamanteni si FC Séville don non ko def mom ci Fenerbahçe lay dem signer ci club Jose Mourinho bobu joueur Tottenham bi nga xamanteni si moy Brian Gill comme sank ni ma len ko don waxe Tottenham paré nañ pour dat koy guenné club bi ubil nañ ko bunti nana nak club espagnol bi nga xamanteni si moy Girona actuellement ñom ñing ci déggo wa Tottenham pour dadu koy signé mom Brian Gill budé Calafiori bi nga xamanteni si Arsenal daf ko wara signé actuellement nak nénañu déggo amna ci parti yépp fim toll ni digënta Bologne ak Arsenal ñom ñogi bind li nga xamanteni si mom moy document yi ñi xamanteni si nak ñoy Bologne ñom dañ cey collaborer ak ñi xamanteni si ñoy FC Ball parce que ndeg bi ñom ñokoy bokku ñom ñokoy xat ci digënté bi mi ngi nonu gaay Calafiori du yag dara dina def visite médicale am comme ça mu signé ci club bob nga xamanteni si mom modi Arsenal joueur français bu Al Ittihad bi nga xamanteni si moy Karim Benzema mom nak ancien joueur bu Real Madrid bi wax na ci Kylian Mbappé bi nga xam si yena fof ci Real nena Kylian Mbappé mom man dama musone di xalat dama musone ni gem ni dina doni ji joueur Real Madrid dina rejoindre maison blanche bi mom Karim Benzema cadre yoy la rotal mu ñeel Kylian Mbappé attaquant bu FC Barcelone bi nga xamanteni si moy Robert Lewandowski relevo nena ci saison bi nga xamanteni si mom lañuy duggu mom Robert Lewandowski salaiream da fay day toll ci 32 millions d'euros wala salaiream da fay yokku dal di toll ci 32 millions d'euros kon legui gaay ñu japp ni ba legui joueur bi nga xamanteni si moy Frank De Jong mo ëppalé salaire fof ci Liga ba légui gaay ki nga xam moy Robert Lewandowski da fay top ci ginnam ak 32 millions d'euros yi nga xamanteni si mom lay fayéku ci nonu nak gaay Kylian Mbappé mom moy ñew ci 3ème place bi entraîneur FC Barcelone mu nek Hansi Flick mom néna dafa doon déggo Thiago Alcantara ba muy nek ci Liverpool dana nak gannaaw yu biko Thiago Alcantara waxé ni mom da fay jël retraitam day bayu football mom entraîneur bu muy Flick néna ci loko proposer niko est-ce que meun nga ñew bok ci sama staff bi fi ci FC Barcelone néna Thiago dafa content ci lool après mu daal di nangu néna lool mom mo indi collaboration ak ancien joueur espagnol bobu nga xamanteni si mom modi Thiago Alcantara mom nak Hansi Flick néna philosophie bi nga xamanteni si mom la Barça amé dafa bok ak philosophie bi nga xamanteni si mom la amé won bamuy né ci Bayern mu né nak mom en tant qu'entraîneur li nga xamanteni si mom mo nek vision bu ñëk ci jeu bi moy mom façon bi Barça di jouer néna lool moy philosophie am néna moy manam di jang équipe bi ngay dajel bu baaxa baaxa baax yow tamit nga ñëw ci sa for nga jouer ci moy manam di té bal bi di football amé possession bi néna mom lool la jang ci école hollandaise yi nga xamanteni si cha la jaar ñu ci doon jangalé entraîneur nan la wara mel Auguste tamit nan la wara gérer groupe bi mune parce que football dafa am ñett aspect yo xamanteni si moy football mune amna aspect technique aspect tactique ak aspect physique mune football du meun football kessé dé du meuna football kessé mune loolu kessé doyul mune football dafa am yenen fan yo xamanteni si fim toll ni dafa bok ci jeu bi mune rawati na physique mune loolu mom motax mom day liggéey physique bu bare bare mune gis nga europe bi nga xamanteni si ñi di espagne jël nañ ko mune bo xolé espagne mo sutone ñepp ci niveau technique ak tactique mune may yeen say da ngay gis ay équipe yo xam kenn xaru len won ñuy ñew di indil jafé jafé équipe yo xamanteni si waruñu wona taxaw ak ñom mune lutax équipe yoy di mëna ñew di yegg ci niveau yenn équipe yi nga xamanteni si ay ndanan lañu mune parce que équipe yoy ko ci xor rek dafa physique mune équipe lo bax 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 té amo physique bi do mëna def dara ci terrain bi mune nak mom entraînement yi dana def football lu bari mais aspect physique bo tamit du ko bayyi gannaaw mune parce que football bi légui nonu la démé té dafa jël exemple ci ñi xamanteni si ñom ñoo di wa Espagne
mu ni actuellement nag mom tambali na précédent bi mais groupe bi matagul mu ni nag lolu mo dal équipe yep parce que internationaux yi ñom ñewaguñu mu ni Barça jotugul jorem yep bo démé Bayern nonu la bo démé City non la ba ci Real Madrid non la mu ni nag lolu daf lay may jeunes joueurs yi nga xam ñoo fi ne ak ñi nekkul internationaux nga di leen mëna xol bu baaxa baaxa baax néna li daf koy permettre mu daal di xol yenn joueurs yi ci la waxé nak ba daal di tag Masia bi daal di ni contane na lol lol ci Masia bi parce que Masia bi daf cey gis talent bo xamanteni ci bo am solo la mi ngi nonu gaay lol ay cadre lo yo xamanteni ci entraîneur bu bes bi nga xam mo ne faf ca Barça mu nek Hansi Flick mom moko rotal mi ngi nonu gaay sen media tv la wey len di abonner di aimer bu len nexu tamit ngeen di partager.